أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل دار الأرخم، yéen waa kër gi, maa ngi leen di nuyu lu bari lool. man seen mbokk Mbër Fass Mbuub wala Mor Bintu Mbuub di leen nuyu, di leen siyaara, di fag mbuntu kenn ku nekk ci yéen janoog jëmmam saafonteeg moom. yal na ni yàlla nangul, yal na ni yàlla baal, yal na ni yàlla boole baal. maa ngi sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal ci yàlla subhanahu wa taala. kon ñu ngi ci ñeenteelu bind ci sootu Maryam. mu ne isxaala fàttalikul ba mu xamee ne wax na almalaikatu malaaka yi ca mooy Jibril, yaa Maryamu yow Maryam, ndax Maryam moomu kat mooy pendal mu gën tubay, sër bu gën tubay maanaam, ndax kat jigéen la waaye am na xutbaaniya, am na raawu yonant ndeysaan. inna allaha naka bur yàlla istafeeki tànn na la, wattaaraki te laabal na la ci laalu góor ñi, wastafeeki tànn na la ala nisaahil aalamiina ci jigéeni bindeef yi, maanaam sa jigéeni jamono. waaw loolu nag ulamaaw tafsir dañu wax ni ala nisaa'il alamin asaar junñi na bi saalika ila anna al alamin amun ñu ni jigéen ñëpp, maxsunun sun lu ñu jagleel la, bi ma ada xadija kutul xadija yaayu fatima soxna su muhammad, wa fatimatu ak fatima, wa aïsa, waa si li tariqatun marjuatun mooy yoon wi lëng, wal xaq li dëgg ana Maryam afdalu nisaahi moo gën ci jigéen ñi alal itlaaxi ci joyal, suma Fatima, suma Khadija, suma Aïsa. xaala wax na baadum fi salika fadla nisaa ñi gën ci jigéen ñi bintu Imran mooy Maryam, fa Fatima ca topp, Khadija topp ci, suma man topp ke xat barraha laahu yàlla dañal na ko. mooy kan? Aïsa ki yàlla dañal tuuma. waaw kon fa afdalu nisaa yi gën ci jigéen xamsatun juróom lañu, Maryam wa Khadija, fa Fatima, wa Aïsa, wa Asiya tu bintu Masaim sawjatu Firawna, wa hiya sawjatu nabi alayhi salaatu wasalaam, soxna si yonent bi la ci àjjana. même Maryam Khadija moom bi nga xamee ni mi ngi nekk ci sukuraat, yonent bi ni ko boo dajeeg sawu ji yéen a nga ma leen nuyul. mu ni ko dangaa dencoon du ma jiitu, mu ni ko déedéet, Maryama yaayu Isa ibnu Maryam ak Asiyatu bintu Masayim yàlla dencal na ma leen, ña nga ca aljanna, ñooña laa lay wax. waaye nag buñ taxawee seetlu foofu daañu gis ni ki gën ci li yàlla bind Muhammad mbaaxama tax tudd ko, ki gën ci li yàlla bind daal kooku amul sëkk ni Amina moo gën ci jigéen ñi nga xam ni ñooy jigéen ñi àdduna bi yëpp. waaw kon daal ñooy ngën ci jigéen. moo tax mu ni boroom xam-xam ba wax ni faddalallahu kasiran min al rijal, yàlla gënal na tànn na ñu bare bare ci góor ñi. waaye nag walam yakmul matalul kamalallahu, yàlla matal na kasiran min al rijal lu bari ci góor ñi. walam yakmul matalul am xutbaaniya, cëru nuboo, cëru yonant, cëru xutbaaniya ila arbatun lu dul ñeent, muy ñiimu la limal: Maryama, Khadija, Asiyatu bintu Masayim ak Fatima. ñu wax loolu.
waaw kon daal ya Maryam inna allah astafaki wa taaraka wastafika ala nisaa'il alamin ya Maryam yow Maryam uqnuti tappal li rabbika ñeel sa boroom wasjudi nga sujud warka'i ta nga rukkoo waaw maaraaki ànd ak way rukkoo ña jullil ànd ak way julli ñi salaatu jamaa daal di jóge foofu kenn bu dee julli moom dong ki julli ci mbooloo dana ko ëppale 26 ndeem ngant teewu ko waaw saalika loolu ñu tudd ci soley Sakariya ak Maryam yow Muhammad min an bàyyil xëy mi ngi bokk ci soley kumpa yi yoo xam ni woote woon nga ko nuuxihi nu wax yu ko ilayka ci yow wa maa kunta nekkoo woon la dem fa ñoom is yul xona ba ñuy sànni aqlaamum seeni xalima di ko sànni ca ndox ma dexe ordon nga ayuhum kan ci ñum yegg fulu mooy yar Maryam wa maa kunta nekkoo woon it la dem fa ñoom is yaxtasimuna ba ñuy xuloo ci mbirum yar ba waaw loolu lépp nag kon yaa ngi ko xamee ci wàllu wax yow Muhammad is xaalat fàttal ko ba mu waxee almalaikatu malaaka yi yaa Maryam inna allaha naka bur yàlla yu bassiru ko dana la bégal bi kalimatin ci kàddu menu gu tukkee ci moom muy Isa ismuhu turam almasihu mooy aji raay ja waaw Isa ibnu Maryam boo gisee mu ne aji raay ja Isa maam masaha saatin ila bariha musta laal borom laago laal ko ci yaramam ludul wér na foofee loxoom teg ci rek mu daal di wér bu dee lafañ dana jóg dox bu dee xoogee dana siggi loolu mooy almasihu ja waaw kon daal boo ko xamee ni yàlla wax ak Mariama ni ko dana lay bëggal ci jooju doom gis nga Mariama kon ni yàlla y waxe ak yonent yi la waxee ak moom wajjihan borom daraja lay doon fi duniya ci àdduna ci nubuwa wala axira ak alaxira bi safaati ci ram wa darajaatil ola ak martaba yu kawe waaw wa minal muqarrabin dana bokk ci ñi nga xam ne te yàlla dañ ko jegeñal boppam wa yukallimu naas dana wax ak nit ñi fil mahdi ci jamonoy laytaay mooy wax jëm doon wax ci sotu Maryam waaw mooy wax ji nga xam ne yàlla mi ngi ko doon wax ko Maryama ci ba mu juddoo Maryama wax ko moom itam Isa it wax ko ci jamonoy ndawam yépp ba këram muy am fanweeri at ak ñett mooy wakkaxaleen ci wax na bi muy xale ci laytaay wax na jamono yi nga xam ne la nekk mbañum rus am ñu ne dana dellu siwaat ndax wax na ci jamonoy ndaw yàlla yónni na ko muy woo banu Israila wakkaxaleen bi nga xamee ne ak bi mu nekkee ni mbañum rus te kaxalu mi ngi tàmbalee ci ñeent fukki at jëm juróom-benn fukki at te yàlla yëkkati na ko balaa muy egg si ci kuhuula wa mina saalihiin dañu bokk ci way yiw ñi xaalat wax na rabbi yow sama borom Maryaamay wax bu ko malaaka yi ne daañ la bégal ci doom ane yàkkoon naka lay nekk ñi ne lii ñeel wala dun doomu lam yom sa si te mosuma alal basarun mbindeef waa kenn mosuma denc mosuma xam lu góor doon xaala pour yàlla ne ko mbir mi mala ci lamiñu malaaka saalika na ko noonu ci bind xale ci yow ci loolu doom allahu pour yàlla yaxluqu dana bind maa yasaa lu ko soob isaaqa daan dem na mun a àtte am ren mbir mu bëgg a bind rek lu mu bëgg rek fay na ma yàqul xam day wax loo ñeel mbir ma kun nekkal fa yàkkoon mu nekk wa nu allimuhu daanu ko xamal alkitaaba téere muy mbind wal ikmata ak ikma mooy xam-xam wa tawraat ak tawraat wal injil ak injil bi nga xam ne yàlla da koy jox
wa rasulan dana nekk ndaw ila bani israil ci jamonoy ndawam ak ginnaaw bu mu géntee fa nafaxa wal na jibrilu fi jay bi diriha ci nga xam ne tolloog dënnu ki nga xam ni mooy poosu mbubam moom masalan fa tolloog dënn ba rek bu Mariama ci la jibril daal di wol waaw ba mu ko defee nag fa nafaxa jibril fi jay bi diriha fa amalat mu daal di ëmb wa kaana min amriha bokk na ci mbiram ma sukkari lañ tudd fi suurti Mariam falama baasa Allah bu ko yàlla yónni ila bani israila xaala wax na loom ñeleen moom isa inni naka man rasulullahi ndawal yàlla laa ilaykum ci yéen anni naka man xat jitukum ci kanaalin bi ayatin ci kiimaan mandarga ci sama dëggal min rabbikum seen borom anni naka man axluqu danaa bind maanaam danaa netaal lakum ñele mina tiini ci ban bi kayaati tey naka mbelaw janaaw fa anfuxuma wol fii ci moom fa yakkoon mu nekk tey ren mbir mu nekk di aji naaw bi isnillahi ci ndigalal yàlla mu daal leen bindal li nga xam ne mooy njugub ndax njugub kat ak malu tayri xalxan moo ëpp moo gën a mat bind fi yépp bind fa kaana yettiiru mu nekk dinaa waxum yansuro ñu koy xool fi sa xaaba an ayunihim bu demee ba fàddu seeni gët saqata maytan mu faatu mu daanu dee njugub gënu tërëy ci picc yi waaye moo gën a mat bind day jël ci ban bi rek tooyal moom isa comme ni xale yi def tooyal netaal ko daal di koy téye rek daal di wol mu daal di soppili ko njanaaw di naaw di dem am roo di naaw buñ dee ba gisatuñu seen tuñu ko nag mu daanu daal di dee loolu la daan def boo gisee mu ni njugub moo gën a mat waxul ni moo gën a rëy moo gën a mat ndax moom am nay laaf di naaw ba tey daa ami gëñ day gis baax ni ko jigéen di gisee day wasin moom donga la ci njanaaw yi isaani wa ubrihu dana faj di wéral al akmaha ñu judduwaale silmaxa ku juddu silmaxa dalay tëral rek fab ñaari donji ban daal di teg fi bët yi war a nekk rek mu daal di fett doon ay peri bët wala brasa ak gaana yi kookoo tam ñu juddu woon ñi nga xam dañoo gaana ak ñi nga xam ni dañu gaana dafa nekkoon lu bari ci jamono jooju ci moom yàlla da ko yónni woon ci jamonoy médecine yàlla jox ko xibaar kawteef gu day ni muy faji gaana di faji silmaxa di faji xuuge koo xam moo sut ci docteur yi way yil mawta danaa dekkal way dee bismillahi ci ndigalal yàlla subhanahu wa taala dekkal nañu bare bari waaw dekkal na asir benn xaritam dekkal na imnatul ajus dekkal na imnatul asir fa asu ñu dund dégg nga wala dund lahum ak seen doom saam ibnu no isa dekkal na ko dañ ko ne dekkal na nu saam mu ànd ak ñoom ba ca bàmmeel ba mu ne ko yaa saam jógal bismillah saam daal di jóg ba mu jógee fekk na mu ngi bijaaw ba weex mu ne ko yow ba ngay faatu boo bijaawoo xale nga woon lu tax nga bijaaw mu ne ko dama defe noonu saam moo taxaw muy yow ma yàllu wil daanu siban bis bi nga xam dana def xale yi ñu nekk ñooy bijaaw dama defoon saam moo taxoon mu ñaati at nga fi am mu ne ko maa ngi fi am 4 junni at mu ne ko dellul tëddaat mu ne ko waaye duma musaat sukuraat de yàlla woyofalal sukuraat bokk na ci njariñam kuy def 2 rakkaay ginnaaw timis nga di ko jullee 3 xul wallahu ahad insha allahu sukuraat doo ko def day mel ni sa dee day mel ni nelaw ba tey assalaamu aleykum ayyuha nabi wa rahmatu assalaamu aleyka ya nabi wa rahmatullahi wa barakaatu
ku koy def moom téeméer yoon bis bu nekk. Cheikh Omar wax na ko ci rimaahu bu jawahirul maani bi Cheikh Ahmad Tijaani insha allah do sukuraat. Isa nee na woo nabikum dinaa leen solo bi ma taakuluna ci li ngeen lekk wa ma tadaxiru ak li ngeen denc bu ngeen fi jógee la ngeen di lekki ak la ngeen di denc ci seen waxande fi buyutikum ci seen néeg ya xam naa ko. Isa daana wax nit ni ko boo fi jógee nangam ngay lekk, waaw yaa ngi lekk nangam, boo fi jógee yaa ngi lekk nangam. nekk na koo xam ne daana jàngale ay xale moom Isa ibnu Maryam, bu ko defee xale yi da leen naan seen baay seen yaay denc na nangam denc na nangam. xale ba ñu demee daal di jawal ca waxande yaak armuwaal ya ubbi jël la ñu bëgg, lu tax ngeen def ni mu ne Isa moon wax ni nangam a ngi fi. ñu daal di kompaloo ñoo waa dëkk ba fab xale yi yépp nëbb leen ci benn magasin ni duñu jànge. Isa xëy gisul kenn, ndeke la muy wax xale yi moo leen naqari. bam ko defee mu dikk ne ana xale yi, daal di jawal ca fa ñu leen tëj. Isa ni waaw lu nekk fii, ñu ni fii dayal ay golo fi nekk. mu ne kon nag ne ñu doon di golo, ñu bi fekk xale yépp soppi ko ay golo ndax ñoo doon jéem a nax waaye yàlla. ina fi saalika naka nekk na ci loolu laayatan di kiimaan lakum ñele in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam. aha in kuntum dem nekk ngeen moom neen di way gëm leen baal bu ma saadixan dikkal naa leen itam di leen dëggalal li ma bay ne yadday li nekk sama diggante ndand li ma jiitu mi ne tawraat ci tawraat. xam nga tawraat dafa nekkoon téere boo xam ni yonti yàlla Musaa la ko yàlla wàcceel. lu bare bare ci yonent jaar na fi, gis nga Daawuda jaar na ci diggante Isa ak Musaa la. moom Daawuda ñu jox ko sabuur, waaye sabuur atte nekku ca, ay waaraate rek ay tawjihaat ak isaadaat ci nekk. Isa wax leen loolu waxi la ak may dagana làkkum ñi leen baax la si leen li nga xam ne orima aramal nañ ko aleykum ci yéen. waaw yàlla defal na leen ko. wajitukum dikke naa leen bi ayatin ci kiimaan min rabbikum tukke seen boroom. fattaqullaha ragal leen yàlla waati woon nit ngeen topp ma ci li ma leen di digal ci wàllu tawxiitu yàlla. inna allaha naka bur yàlla rabbi mooy samburu rabbukum mooy seen bu fa'buduhu jaamu leen ko wéetal leen ko. asa lii ma leen di digal siraatun yoon mooy yoon mustaqimun wadaa ji jub xocc. kon Isa ngoog ibnu Maryam yooyu kawtéef la yàlla def ci moom. digganteem ak yonti yàlla Muhammad mi ngi nekk juróomi téeméeri at waaw ak juróom benn fukk. waaye subhaanahu wa taala lii la def ci moom. Isa kudul yonti yàlla Muhammad rek nekkoo koo xam ne man ngaa jaar ci kanamam ci ay may yu ko yàlla defal. Muhammad rek waaw moo mën a jaar ci kanamam ci may yu ko yàlla defal. xam nga ni du koo xam dangaa juddu amuloo bàyyi yaay rek nga am. moo tax li yonent yi daan waaraate naan yaa xawmu yéen sama nit ñi, ndax ndey la ca am waaye amu ca bàyyi. moo tax yaa bani Israila rek la Isa daan wax. boo ko xoolee ci biir alxuraan yépp yaa bani Israila rek ngay gis Isa de ko waxee alayhi salaatu wassalaam. di yonent bu rëy may bokk ci ulul asmi yi. ñi amuk dogu nga xam ni mësuñoo doggamtal mësuñoo découragé, dañoo nekk ñoo xam ne dañuy dëgmal rek fa leen yàlla subhanahu wa taala yabal. mësuñoo am benn échec. yàlla na yàlla taas ci seen barke.
asa bayanun linnas wa uddan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqa allahu al-asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim.